teewal na Victoria Club. réew mi dafa bari stress. waaw nit ñi sonn nañ. maayin yi doxatul. léeg-léeg da ngay génn nga ñëw nga féexal sa bopp. réew mi du politique kese. dund dafa baax ci doomu aadama ngay génn di dund. laa ilaaha dafa illallah neex de. laa ilaaha illallah mi ngi nii. cey sama rakk jéeg. mais noonu kon moom dafa araamal boppam almadi wala. dafay rëkk te li muy rëkk pareegul. nee naa ko mu arrêté rëkk bi. barki rasulilaay day jigéenu jàmbaar. kurama ki ma ne naa maama réew mi bari na jaxasoo xale yi. yéen a ngi fàttali ko ay matinée disco yooyu. temps yooyu est-ce que daan ngeen dégg kidnappé ak rey jigéen ak a xeex. musuta am. kon lii dafa nekk fierté bépp jigéen ak bépp fierté sénégalais. na nit ñi ñëw di bàyyi ndekk fii di lekk yu baax. di déglu musique. di féexal seen xol. xale yi bàyyi géej gi. ma ko ci dolli dinañ bàyyi géej gi. seen yaay yi bu ñu leen rey ñaari yoon. benn yaay bëggul suul kenn. est-ce que du lu ñu yaakaaroon ci nguur gi ba peut-être. nguur yorul réew ku état yor homeless ngay nekk ci àddina sa àddina du baax. bàyyi leen loolu. ñaanuma yàlla man sama doom yi wala man état di ñu yor. man yàlla daf ma bind jox ma ay loxo ak ay tànk. te lépp lu may am ci àddina bëgguma hurt samay parents bëgguma leen a gaañ. demal nga wuti ci yoon mais bul dem pour ñi dee ñëpp ñun bëgguñu ko. ah péri ñi de la Sonko wax. bëgguñu ko. ruiné dañu gëmaloo ñëpp Sénégal te état ku mu yor nga torox ma wax leen ko. àddina fi ma dem yëpp ci àddina ñi état yor ci mbedd la ñuy mujjee dégg nga. nañ leen jéem a liggéey jël suñu bopp yi génn ci maay yi ñu def. état li Ousmane Sonko wax ne ñoom. yow déglu ma wax la déglu ma wax la sama rakk bi dafa ubbi bi. Victoria Club. ma ñëw fi bëgg xale yi ñëw di bëggee bul ma indil ay kalaw salut man. It's wonderful Vivian do. It's for all Senegalese people, even immigrant people. Senegal right now is crazy right now. So what we need is peace. Enjoy our life. You see, if you see some people here, they're a little bit angry. Why? I don't know why, because they make them to themselves. Their mind. The government have to take care all the Senegalese people. No, that's not gonna happen. Sonko, Macky Sall, mani bu kenn jël sa life di ko jox état. doon xale ni état may yor. mënul ne. I don't care. No, that's not gonna happen. waaw mais ñëpp wax loolu la xamul. ay dafa bëgg a yàq seen mind pour ngeen gëm loolu. nee na fii amul dara. non am na. lu tax ma jóge Amérique di ñëw fii la. yaay boy loo gis ci passeport diplomate yi nga xam ne. ay yow bàyyi ma passeport diplomate man passeport américain laa yor. ñi nga xam ne nguur yu mujj bi. ñoom ñoo xam man passeport américain laa yor. mais Pape nuyu nañ la. Pape dégg naa yow yaa tijji boîte. Mbay bul dem. si kër gi si kër gi. aca ñëwul kaay na ñëw kaay jël ñëw gaay yëpp gis ko. ah moom il faut mu wax moom tey. maa fi ne star. mais Pape. ni ñu lay nuyu. maa ngi sant bu baax. si kër gi la si kër gi la. ah non non yow la ko boîte bi boîte bi ñëpp la. pour ñëpp la ñëw xam nga. enjoy seen time. artistes yi am nañ fenn foo xam ne mën nañ ñëw def seen prestation def seen affaire quoi. te loolu aussi pour ñëpp la quoi. mais dégg naa idée bi pour yow yaa ko wax mais yaay nañ def lii xam nga. xam nga conseiller maire bi. ñoo ngi fii pour loolu quoi conseiller ko. pour xam nga ñu ubbi ay business di dawal. parce que musique kese mënoo si nekk quoi. waaw loolu. mais di nga ñëw concentré wu Sénégal pour génne ay album wala. non incha allah léegi mu ñëw ñoo ngi liggéey bu baax incha allah léegi mu ñëw. mais Philippe gis nañu boîte bi dafa mel ni boîte américain yi quoi boîte bi nga xam ne dañ leen di faral di découvrir foofu en Europe wala aux Amériques. non boîte bi moom boîte Sénégal la. boîte Sénégal moo ko moom jéemuñu def leen loo xam ne amu fi quoi. kon voilà dañ embrace suñu culture.
xam fu ñu jógee quoi. mais Philippe mariage Zeyna sa rakk nan nga ko dundee. alhamdulilah gis nañu aussi tamit enfin Philippe séparé wu ak rakam. mais Philippe tontu ñu ci loolu. alhamdulilah. Philippe waxal ci loolu. lan la boîte bi. waaw boîte bi déedéet tey moom nag man damay ñibbi ndey sa xarit tey dafa ubbi boîte. ah fi mu nekk nii moom almadi moom pare ngeen fa moom. almadi maas. almadi moom pare ngeen fa moom. ah xaritam dëgg ku wax Viviane ne. déedéet ndey gëy ngi nii nañu wax nag tey. day cof fee wala tey. fii la lépp di xewee almadi dañ koy toxal mu ñëw fii. almadi moom dañ koy toxal mu ñëw fii. Ablia almadi dañ koy toxal mu ñëw fii. loolu challenge mu métti la loolu mënul ne. ah dañ koy toxal mu ñëw fii de parce que jeeg bi fii la ñëw de. gis nga restaurant bi yéeg nga ci kaw boo yéegee ci kaw daw kii war naa mariage yu toll nii ñuy waxu mariage mu ne wàcc ubbi boîte bu mel nii ak restaurant bu mel nii te ba pare nag ubbil ko jeune artiste yëpp pour ku bëgg a liggéey nga ñëw liggéey ñëpp la ko ubbil tëjul benn porte pour benn waykat ubbil na ko xale yëpp. Abou Cubalo lañ bëgg mu tijji ko wala Mbaye ami ko la jeex man de tout yow man li ma lay njëkk a ñaan mooy sa yaram bi dafa tàng va à l'hôpital tu vas te soigner un peu après non mais il faut mais tamit li mu la wax ni solution la Abou Cubalo wala Abou Cubalo kooku maa xam nga ne woykat la parce que sëñ Tuubaa maa xam ne Viviane da koy woo mu ñëw woy parce que Viviane dafa bëgg Abou Cubalo Abou Cubalo keroog mariage yu Dieyna bi kan moo ko ubbi Abou Cubalo woy na lu neex ñu may ko xaalis bu bari mu xaaj ko jox ma xaaj tamit day woy mais lan moo tax 2S bi sabar bi tey de yéen lañ fa doon woo ndey gay yow lañ yaa ko doon def